أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد إمام الأنبياء سيد المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ki jullit ñi ci taalibe yi ñu leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel bi ak taxawaay bi dinaa sant yàlla ak julli yonent ci sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy li ñu war a waxtaane tey mawdu bi maanaam sujet bi mooy li ñuy wax ci arab al insaanul kaamil, nit ki mat ci biir mat ci bitti, mat digganteem ak boroomam, mat ci digganteem ak nit ñi. fuñ ko soxlaa mu doy fa sëkk lañ ko soxlaa ba wees ko, maanaam l'homme universel, na muy mel, na muy doxale ci àdduna, muy diggaaleeg nit ñi, moom ci boppam li koy tax a mat xam ne su ñëwee ci jamono xett li mbindeef yi, dàq lëndëm indi leer, wommat nit ñi ci yoonu jub ba ca kanamu suñu boroom tabaraka wa taala. jëmm ji ñuy waxtaane moom bi mu ñëwee ci jamono bi xam liñ ko fi indee ak lim fi war a def, dafa tëral li ñuy wax plan, maanaam rasama xuttatahu. plan bi mu tëral muy nim fi war a nekke, lim fi war a def ba bi muy dem. ñu tënk ko ci ñeenti tomb. bu njëkk bi muy li jiitu xam ne sharia ak xaqiqa bi mu daatan dem yoon wi jógee dem ci géej gi. xamle xaqiqa ak sharia ba mu leer ci boppi nit ñi, teg leen ci yoon wi. ñaareel bi moo doon yar ñaari wàll la. nazariyan wa tatbiqiyan. yar ci wàllu nazari li tubaab di wax théorie, mooy wax leen ci sa làmmiñ wax ju leer li nga bëgg ñu xam ko ba ñu xam ko. tatbiq mooy wan leen nañ koy jëfe ko ci seen kanam ñu gis, nga bàyyi fa ñu koy jëfee di ko wan ñi ñëw te fekkuñu la fi. yar boobu nga xam ne mooy tarbiyatu nazariya ak tatbiqiya. bu njëkk bi te mooy nazariya, taalif ay téere yu mat sëkk, jàngale mu leer ba dajal li ñu war a jàng. bi ci des di tàggat goo xam ne du tàggatuk yaram ni ñu ko xame, du tàggat xol, tàggat roo, yar ko, melal ko na mu war a mel. bu ñaari tomb yooyu wéyee bi ci tegu di ñetteel bi mooy taabatuhu li rexlati, waaj gi mu waaj ngir dem bi mu demoon ngeen di ko dégg muy ci géej gi, te làmbaale li mu tax a toog fi muy ñaari guddi yu doy waar yi mu fanaan ci dëkk bi. ñeenteel bi mooy tukki boobu nga xam ne ak tumuranke ko fa doon xaar moom ci jëmmam, muy tumuranke ngir àgg ci boroomam, am ngërëmal yonante bi, faj aaji yëpp. kooku mooy al insaanul kaamil. ñu tàbbi ci bu njëkk bi. al insaanul kaamil dana dikk ci ñetti melo. dana dikk nekk mujaddid, beesal lépp lu màggatoon, yeesal lépp lu ràppoon, gindi képp ku réeroon, lu fi manqué woon indi ko fi.
ci zahir ci xam-xam ak farlu ak guide nit ñi wala ci baatinu kese li ñuy wax xutbul xaws wala fardun min afraadil aalami wala mu boole ñaari martaba yooyu yépp gannaaw moom lay tàmbalee ci xamle sharia ndax sharia mooy base bi ci la lépp di tegu mooy fondement bi nga xam ne loo tabax rek jëm ci yàlla ci kawam lay tegu bu manqué am yu manqué bu matee nag la ca des la ñuy seet waaye moom tàmbalee na fa mu war a tàmbalee sëñ bi jàngale gi muy jàngale tàmbalee ci jàngale mu leer mu rafet ku ci xam-xam bu rafet boo xam ne ay waajuram ñi ko njëkkoon di jàngale sax am njàngam moo gën a rafet njàngalee ma gën a rafet gën a mat gën a leer dégg ngeen bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali amoon na tawat te sëriñ bi wuutu ko ci di jàngale taalibe yi bëgguñu sax bu mu wéree mu tàmbaliwaat ndax njàngale mu rafet mu leer ni sëñ Tuubaa doon jàngale taalif yooyu dafa bari ci sharia bu ñu ko waxee xaqiqa ak sharia mooy diine mu bind téere yu bari njëriñ yoo xam ne bàyyiwul dara lu lëndëm lu mu war a leeral te leeralu ko ci te mësula bind dara lu dul ngir aajo du bind ngir xamle wane xam-xamam du bind ngir raj-rajloo kenn du bind itam ngir bànneexam wala soppa bind day seet loo xam ne nit ñi kenn bindu ci wala lañ ci bind doyul wala lañ ci bind rafetul wala leerul wala lu bindoon bu yàgg la mu gudd ba mu ëpp wala mu lëndëm ba nit ñi wan ko gannaaw mu war a bindaat ci fànn yooyu loo xam ne day delloo si xam-xam bépp ba mu leer ba nga xam ne nit ñëpp dañuy daal buñ ci jaaree dañuy xam la ñu war a xam mu bind kon ci ñetti xam-xam ñi nga xam ne ñoo léem lislaam mu di tawxid ak fiqh ak tasawuf tawxid mi ngeen ko xamee mooy jàngale yàlla ci boppam ak i meloom la war a fas ci moom ay malaayikaam ay yonentam bis bu mujj ba ak la fay xew lu lépp moo di tawxid wéetal yàlla xam ne da ngay teg sunu borom fa mu war a tegu fa ko mbindeef war a teg tawxid nag di ñaari xaaj bu baatin ak bu zahir tawxid bi zahir dañ ko tuddee takallum wala ilmul kalaami nga xam ne da nga koy jabatu boo jàngee Mawaahibul Quddus bi Sëñ Tuubaa bind mu bind ko ci tawxiidu nazari maanaam tawxiid bi nga xam ne ab leeral la ci làmmiñ naan la suñu boroom nii la mel suñu boroom lee war ci moom suñu boroom lee jaadu ci moom suñu boroom nii la ñu war a fase ci moom suñu boroom lii xaraam na nu xalaat ko ci moom suñu boroom lii mënu la nekk ci wàllam suñu boroom dana def nangam dana def nangam dana def nangam loolu mu di tawxiid boo xam ne dañ koy jàng ci téere yi ki la koy jàngal di la ko leeralal mu jëm ci yàlla ba nga xam ne da ngay daal di xam fi nga war a teg suñu boroom fépp doo jàdd sharia doo ci am bakkaar pas-pas bu wér boo xam ne mboolem borom xam-xami diine yëpp d'accord nañ ci ne yow ni nga fase suñu borom kat pas-pas bu wér la ndax pas-pas ci boppam ci sa digganteeg sa borom lu rëy def cee aju moo di nit ki faral nañ koy wax loolu bis bu demee ba ci sukuraat day janloo pas-pasam bu fekkee ne pas-pas ba wérul ba mu ñaaw njort ci boppam nii Sëñ Tuubaa waxee ne suñu borom kat wax nañu ne fa muy tollu jaam bi ci waxtu woowu mooy fa mu ko foog rek bu fekkee nag gis nga sa tawxiid manqué na nga fas yoon suñu borom demewul na mu war a demee nga ñaaw njort ci suñu borom boo génnee àdduna ci melo woowu du gën moo tax ñu war a jàng boo déggee ñuy wax ishruna waajibaat ñu di ko jàngal xale yi mooy yu war a fas ci suñu borom loolu mooy tawxiid zahir bi mooy ilmul kalam tawxiid nag ci xol lay nekk daana ko waxtaane moom bokkul ak tawxiid bi nga xam ne xel moo koy jàpp bi xel di jàpp ak bi xol di fas duñu benn bu ñu jógee ci tawxiid mu jàngale fiq bind ci téere yu bari yoo xam ne bàyyiwul dara ci loo xam ne lii nit ki war na koo xam li ñuy wax faratay jàng nga xam ne jullit bi li mu war a xam lépp Sëñ Tuubaa dafa koo seet bind ko muy ci tawxiid muy ci fiq xam ngeen ne mooy atte jëf yi li araam ak li dagan ci na ngay dundee muy ci njaay ak jënd muy ci sëy muy ci liggéey muy ci jaamu yàlla muy ci lu mu doon rek na nga ko war a defee ci xaraam ak la ca dagan mooy fiq nga xam ne juróomi atte la atte bi lii farata la lii lu ñu sopp la lii dañ koo sib lii dafa xaraam lii dafa dagan lenn lu ci nekk xam ngeen taxawaayam ak fa mu féete li farata moom ku ko def
am tuyaaba ku ko deful am bàkkaar li ñu sopp boo ko bàyyee it doo am bàkkaar waaye boo ko defee da nga am tuyaaba ju rafet li ñu sib bu ñu la nee lii yoon sib na ko day loolu ñu sib boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye boo ko bàyyee ñu bindal la tuyaaba bari li xaram ko fa li dagan nag moom ñaari anamam yëpp fa yem nga def ko nga bañ koo def kenn du la ci bind dara waaye nag boo si jubloo jaamu yàlla moom da nga am tuyaaba mu bind ne kon lépp lu ñu aajowoo woon ci fiq naka noonu ci tasawuf itam ba bind ci naxwu sax ndax naxwu mooy grammaire arabe ndax nit ki bëgg a xam l'islam dëgg ki ci bëgg a géeju ndax ki nga xam ne kat dafa bëgg a xam lu mu jaamoo yàlla rek moom soxlawu ko waaye ki nga xam ne nag dafa bëgg a dugg ci biir xam-xam yu xóot yi xam waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak waxinam da fokk nga xam naxwu xam alquran xam sharaay xam taarix nga xam daf lay jëriñ fokk nga xam li nga xam ne mooy naxwu yi gën a bari nag ci li mu bind li tax mu tànn di ko way dafa bëgg ñu mën koo mokkal ndax wesar lu naqare mokkal la way nag versification yi ñu def mooy tax nga mën koo mokkal ba nga xam ne da ngay daal di xam atte yépp doo ubbi téere da ngay tari rek mu dal lay limal lépp ñett yooyu ma waxoon muy tawxiid ak fiq ak tasawuf day bind benn téere boole sa ñett yëpp tawxiid ji jiitu fiq bi ne ci digg bi tasawuf mujj wala mu bind téere boo xam ne tawxiid rek lay doon ni ki mawaahibul quddus ak taqribul aqsa ak téere yu bari ci mbind ci tawxiid wala mu bind ci fiq li mu ci bind bari na tazawudu shubaan tazawudu sixaar munawiru sudur mulayyin sudur tazawudu shubaan yooyu yëpp bari na daanaka lim ci bind lépp moom ndax neexula lim sax bind itam ci tasawuf ni ki nga xam ne téere boo xam ne tasawuf rek la ci bind muy masaalikul jinaan wala xoqal bukaau wala muy ci teggiin nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci tasawuf rafetu teggiin ni mu waxee ne lépp lu nit sóobu te andu ci ak rafetu teggiin dañ koy xañ barke ba xañ ko njëriñ la ni ki tey téere bi ñuy wax nahju qadaa il xaaji bi nga xamee ne jàngale bañ na ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dërsi ñi topp ci yow nag na nga leen yare li ñuy tudde al himmatu ci ahli tasawuf waaye bu leen yare rek jàngale te mu xam ne it jàngale it farata la ndax nit ñi war nañoo xam seeni farata ak seeni sunna mu dal di sàkk taxawal ay daara sàkk ñu fay jàngale nga xam ne bu fi nekkee ak bu demee ci géej gi ak bu dikki ñëpp ñooñ ñi ngi def seen waru gar yooyu ba nga xam ne réer du am ci yoonu murid mu samp kon daara yi ñoo xam ne alquran la ñuy jàngale ñii xam-xam la ñuy jàngale xam-xam yaatu na ni mu ko waxe ne bi ko suñu borom tabaraka wa taala ne li nga bind moom a gën a lu dul alquran ak hadis nee na li mu bind na ngir jàngale lislaam bokku ci ndax loolu moom farata la loolu moom weesu na loolu ak xam-xam wasiila la waaye du xaaya maanaam jumtuwaay la bu ñuy rëbbee la ñu bëgg waaye du moom rek dañ faa war a taxaw yem fa jàng am xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a yem dafay loo xam ne nag am na lu tax ñu di ko wut mel ne yow muy bay gerte ngir bëgg xaalis kon gerte gi mooy xam-xam bi xaalis bi ngay wut nga xam ne moo la tax a jóg moo la tax di bay loola moo indi tarbiya ak tarqiya bi mu seetee ba xam ne nit ki ngir mu defaru dëgg fokk mu jaar ci tarbiya ñaari xaaj la daana ko waxtaane ndax aarifoona billaahi dañu ne nihayatul fuqahaai bidayatul fuqaraai fuqahaa yi mooy ñi dégg diine fa ñu dem ba yem fa la fuqaraa yi tàmbale fuqaraa yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne moomatuñu dara ci àdduna seen xol dara nekku ci lu dul yàlla ñuy soog a tàmbali nag di dugg ci yoon tasawuf di dugg ci yoon tërbiya nga xam ne ñu ngi soog a ñëw ñooña fa fuqahaa yi yemoon fa la ñu tàmbalee fuqahaa yi mooy ñi jàng ba xam diine tàmbali di ko jëfe te jaaruñu ci tarbiyatu ruux tarbiyewuñu seen i jikko tarbiyewuñu seen i xol tarbiyewuñu seen i ruux tarbiyewuñu seen i xel waaye xam-xam bu bari biñ am xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te fas ca yéenee jaar di ca jaarale nit ñi xam ne seen tuyaaba xajul ci kaw suuf si foofee ñu yem ci kawe fa la fuqaraa yi tàmbalee fuqaraa yi mooy ñi nga xam ne mën nañ leen a tuddee ne ay néew yuy dox ci kaw suuf si ndax amatuñu bëgg-bëgg
amuñu dara loo xam ni dana booxanteeg yàlla ci seen xol yi ñooñu ñooy fuqaraa yi fuqaraa mooy tekki ñu ñàkk ñi ñooñu ñàkk gi tekkiwul ne seen loxo yi dara newu ci alal waaye seen xol yi dara ci bëgg alal la ci nekkul dara ci bëgg adduna dara ci bëgg daraja moo ci nekkul ñooñu ñooy fuqaraa yi ñu ne nag kon nihayatul fuqahaa yi bidayatul fuqaraa yi fa borom xam-xam yooyu yem ci yàlla fa la fuqaraa yooyu tàmbalee fuqaraa yooyu nag mooy ñi Sëñ Tuubaa tànn bëgg leen a jaarale ci yoon wi jëme leen ci seen borom tabaraka wa taala waaye mu gis ne tarbiya ak tarqiya mu ngi ci fànn tasawuf la nekk tasawuf nag mun la ñàkk a tegu ci kaw sharia kon bi mu tàmbalee jàngale ba jàngale lépp samp ñuy jàngale bind ay téere ñu war a jàngale nga xam ne ku ci jaar da ngay def li ñuy wax tabaxuru da ngay géeju fi ilmi shariati da ngay nekk géej ci xam-xamu sharia waaye nag mu xam le ne kat bala ngay sóobu ci yoonu tasawuf ci li nga xam ne mooy tatbiq bi da ngay géeju ci xam-xamu sharia géeju ci xam-xamu xaqiqa moo tax mu ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyadun ma al irshad qablahuma min jalibati gururin ma shaqawaati bokk na ci jikko yi gaa yi nga xam ne dañoo àgg ci seen boroom ba luñ ne suñu boroom def ko duna leen lu tax ndax am ngërëmam mu ne bokk na ci seeni jikko ak seeni aada nekk géej ci xam-xamu sharia bi nu njëkkoon waxtaane léegi ak ci xam-xamu xaqiqa bala ñuy dugg nag ci sóobu ci tërbiyee seen bopp tarqiyee seen bopp ba àgg mu ni ndax tàggat sa xol ak sa xel ak sa ruu te fekk xamuloo dara ci yi la war ci farata yi nee na bokk na ci yiy xëcc waru nga dem ba defe ne àgg nga ci yàlla te demagoo lu dul ci gannaaw kër gi nga yem loolu moo di waru ma shaqawaati aku texee di ndax da ngay texee di googu mooy jaamu lu bari ñu fay la lu tuuti ndax sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi ngir bañ a def dara li waral yàlla yónni ko mu ñëw war koo xamal jaam ñi mu di sharia ak xaqiqa lu diis la lu foor la lu kenn waru la woyfal la tarbiyatu nazariya boobu ci la bind téere bi ñuy wax masalikul jinaan ci la bind xoqal bu kaaw boobu ma waxoon ci la bind naxaju xagaa il xaaji bind na ci téere yu bari nga xam ne dañ ko war di tërallu di ko jàng xam na mu demee nga soog a dugg nag ci di ko jëfe loolu la ñuy wax alxaqiqatul munawara xaqiqa mooy baatinu sharia sharia ak xaqiqa mënuñoo teqlikoo mu ngi mel ni mbubb mi biir bi ak bitti bi buñ ko bëggee misaal ci julli sharia ci boppam muy fiq daf naan la boo bëggee julli day da ngay fab ndox moo xam ne soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom yi xetam meloom cafkaam nga raxas sa cëri jàpp yi toftale ko nañ ko war a toftalee ànd ak yéene benn charte nga ñaareelu charte yi nga dem ci place bu laab béréb bu laab nga suturaal sa awra jublu penku matal rukkoo yi ak sujjóot yi na nga ko war a defee bu fekkente ne def nga ko sharia moom pare na ak yow xaqiqa nag mooy seet ndax yow bi ngay def loolu ana fu sa xol nekk ana fu sa xel nekk ana fu sa ruux nekk ndax sharia moom bu fekkonte ne ba nga tàmbalee ne allahu akbar bi ngay sëlmale yaa ngi xalaat mbiri adduna wala yaa ngi xalaat leneen loola neexit sharia yoonam nekku ci du la wax dara du atte zahir du atte baatin zahir rek lay atte kon boo ko jàngee bu ci yem àggal ci xaqiqa moo lay xamal lii lan mooy julli moo lay xamal lan mooy koor lan mooy julli mooy yow yaag sa borom rek yéen ñaar kenn ci leen fi nga tàmbalee ba fi ngay sëlmale lépp nga jox sa borom sa xol sa xel say nopp doo déglu leneen doo xalaat leneen doo bëgg leneen du nekk sa xol ba nga àggale bu ko defee ñu raxas la fóot la ba nga set ci julli gi boo ko defee juróomi yoon ci bis da nga wuuteeg na nga meloon bu njëkk alxaqiqa nag mooy xamal nit ki yàlla li ñuy wax al maarifatu billahi bokk ci aarifoone yi ñu xam yàlla nag secret la maanaam sirru la sirri secret la maanaam secret boo xam ne beneen secret dafa ne ci biiram ñetti secret bi benn secret ne ci biiram boobu secret beneen secret ne ci biiram moo di xam yàlla du lu ñuy wax nit ki ci lamiñ mu di ko dégg ci noppam di ko xam lépp
xam ñu di ko bëmbastale wala ñu di ko tafsir. bérébam du yuur xam-xam la bérébam di yuur nit ki bopp waaye tawxiid dëgg mu di xam yàlla xol ak roox ñoo koy séddoo kenn ku ci nekk ak la nga ca am te bokkale wuñ ko ndax xol dafa am bët buy gis bët boobu di gis am na luy leeral fi muy xool ba tax muy gis daañu ko waxtaane dañ tubaab wax ci xoqa yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akidnaati kenn ku nekk ci gaañoo nga xam ne boole nañu sharia xaqiqa nëbbu yi ci lëndëm suuf ak ci lëndëmi nit ñi ak ci lëndëmi ëllëg yépp dañ koy gis ak seen bëtu xol miir mënu koo làq la ca gannaaw ni muy gisee li ci kanamam lay gisee li ci gannaaw miir bi ni muy gisee li ci tey lay gisee lu bari ci li ñëw ci ëllëg mu ni ñoom lañuy gis ak seen bëti xol lëndëm yil ci biir lëndëmi suuf wala ci biir lëndëmi nit ñi seen xol ak seen xel ñu xam li ñuy xalaat mu leer ci ñoom naññ waxtu woo xam ne jaam bi ci sharia ak xaqiqa xóot na ci ba nga xam ne roo ci boppam nuur na ci biir lëndëmi kumpay suñu borom yi ci xadratul qudsiya day génn nekk lu sell lu tedd lu màgg summiku ci shaxsiya bi mu amee woon dikk di beneen nit di beneen jaam di beneen waay mu dellu si di nit ku mat sëkk ki al insaanul kaamil al insaanul aalami al insaanul kaamil bu nekkee ci kaw suuf mooy lépp bu suñu borom di xool mbindeef yi ci moom la leen di xoole nga xam ne teqali ko wul ak boromam bi ndax jeex gi mu jeex ci moom moo tax teqali ko loolu yàlla mu ñoo ne kiyee ni kiyee li nekk ci biir jamono ak li nekk ci biir bërëb yépp day ne ci moom jamono ak bërëb day ne ci biiram ak lii xew ci jamono ak lii xew ci bërëb yi day ne ci biiram ndax lu tax wilaaya ci boppam lenn la benn jëmm la boo xam ne wali bu nekk benn cër la ca wala benn bu waxtu matee nag day boole lépp bu ko defee lépp na ci dellu si ci moom moo tax sëñ bi ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi sunu boroom fab na ak dundam fab na sama dund dugal ko ci biiru dundam tàppe ko ci ma dugg ci biir àjjana joo xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom moo dàq àjjana téeméeri junni yoon ndax ña ca safara bu leen suñu borom génne woon wan leen boppam du ñu bëgg a dem àjjana aarifoona billaahi bu leen suñu borom feeñoo dootuñu bëgg àjjana àjjana day naqari ci doom tax li nga xam ne moom la ñu gis neexaay bi mu neex ñi nga xam ne sëñ bi noonu la jeexe ci suñu borom tabaraka wa taala ba seey ci moo tax mu ne ajaabani qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi xam ngeen ne suñu borom ba mu bindagul dara jamono amul ndax jamono suñu borom ko bind li nga xam ne nag ni ma waxe woon ne wilaaya daggit la ci nubuwa ndax nubuwa moo di ak yonent yi bu ñu bëggee def kawteef dañuy dellu si ci wilaaya gi ñu am ndax yonent dafa nekk wàllu yi ba noppi nekk ku di ku ñu yónni wala ku ñuy solo bu fekkente ne nag borom wilaaya gi mat na sëkk ba dara desu ci mu ne day seey ci biir jëmmi suñu borom gi boobaa ci qudsiyatullah bu ci seeyee bu boobaa jamono dootu am ci moom jamono dootu ko làq dara la amoon ba suñu borom bindagul ak li am bi muy soog a bind ak ba lay ñëwi lépp mooy yem ci moom kooka nag mooy gis assirul masun waxtaane nañ ko ba tàyyi assirul masun boo ko gisee dootoo de mën a defati lu naqari suñu borom tabaraka wa taala te assirul masun boo ko gisee da ngay daal di xam la jiitu suñu borom bind